Baye Ali. waaw. na ngeen def ak coono laay naa la laay maxtaar. laay na ngeen def. laay maxtaar. mbaa yaa ngi ci jàmm. ñu ngi sant yàlla naka yite alhamdulilah an sama sëriñ bu baax ba. sëñ Ibou Sini Thiaw laay sëñ laay boo ko laay. mu lay nuyu ak laa bëgg. ndeysaan. waaye de nangu naa ko ci yow nag. déet nangu naa ko. loolu nag dama see xeex. nangu naa ko. kooku gisuma ku mën a xaajante sama diggante ak moom. xaajale ma waaye man maa ko nangu. non mënul ne. ndax man maa ko bëgg sama bopp. na ngeen def nag. sant suñu yéen a ngi si jàmm. alhamdulilah. alhamdulilah. waaye yow di nga dal. man may dugg si maa ngi coow li bëri waaye sa dëkkandoo yi nii lañu. Pape Bey la. Pape Bey mooy liggéey fi. moo ne foofu xale xale bu mën ñaw a ngi noonu xale bu mën liggéey. waaw Pape Bey ñoom leen neex lan def. Pape Bey moom lu ko neex da def. def leen lu leen neex. ndax moom xale yi am maanaa lan. wax dëgg yàlla. dëgg la léegi nag lu samay tànk. say tànk. waaw. muy kii. waaw. jëmm ji yàllaa ma booleeg moom. waaw. xam nga ko ku ko gis dina ko xam ak man. dëgg la léegi nag damaa bëggoon nga was di àq ndax yow dama laa xam nga doon taalibi am nga éducation mag bu yaru nga ku baax nga te koo yar dina yaru xam naa la bu baax ndax yow affaire jeunesse da laa neex. affaire jeunesse yow ay supporter nawetaan yow yooloo la neex ñu fal la président supporter kon yow bu ma la joxee ma numbe di nga ko mën a yor looloo tax sama xel daal di daj ci yow nga ni soo su ma la joxee ma numbe loolu sama xel dina si dal. nga jël kii jox ma ko. loolu laa bëgg. si ban anam. ban anam mooy dama bëgg rek mu féetoo ak yow comme que yow da nga xaw a wéet te si kër gi macha allah te moom wax dëgg yàlla ay foowu suuf la bëgg. te man sama kër gi dañ koo dënk moom ba mu nekkee xale ba léegi ay suuf la mu teggi sax yooyu noonu léegi nag ma bëgg la koo indil nga wasu si àq téyel ma ko fi fii ak diir ay fan. maalaw waaw may ma tuuti ma wax la man day taalibe laa dëgg la kenn ku nekk mën naa conseiller mën naa koo téye ba mu des jëmm ci ndax la déglul loolu moo tax mu naan jëmm ji dama waay déglul kii sànq ba léegi waxuma dara mu naa ma jëmm ji dama joxoñ mu xoj de waxu la man lay wax moom mi lay waxal yow doo déglu yow mu numbe ah da nga may déglu li ma la wax wóoree rek di tàng xool déglul laa wax xoolal sa yi ngay def man wala bokkuma ci waay li bu nga ko koy defal bu ko topp non da nga may déglu maalaw waaw yow sax man da nga maa yëpp yow rombo pataas lan moo la tee nga yóbbu ko si pataas te ngeen jàkkaarloo kër pataas da koo mën a yor pataas kii ko ëpp doole pataas mënu la yor ana Assane Ndiaye dama la yóbbu ma ko si Assane Ndiaye néew fi yow man yow laa gis ñoo ñëpp doyuñu ma Ali Ndiaye yow taaliba sëñ Ibou Sinu laay yow yaa ma doy yow xam naa bu tudd sëriñ boobu bu ma tudd sëriñ boobu di li ma bëgg di nga ma ko defal kii amatul problème tontante moom mën na ko waaye amatul benn jax-jax bàyyi na yàq bàyyi na lépp man yéen xam nga lan moo ma neex si yéen waaw fu ngeen may poñee su ngeen tuddee Ibou Sini Thiaw laa kon koy su jeex ngeen na ko waxee rek poñe ngeen ma kon koy jeex na moom nga ma ngi noonu léegi nag dama la koy ñaar ngir jëmm sëñ Ibou Sinu laay kii mu nekk ak yu wéetal la lépp lu mu doon def bana ko léegi daal ñii nii def ay puut ak yooyu xola moom rek la dese mais yaru na te am na loo xam ne nii dama koo gis si yow sama xel dal na te mën nga koo yor dama bëgg nga yoral ma ko rek mooy li ma la wax rek dinaa ko def ngir jëmmi Ibou Sini Thiaw laay laa ilaaha illallaah jëmm xam naa moom rek nga bëgg ndax daf ñoo yor yar ñu tàggat ñu si diine wallaay kooko dafa baax kon boog tey kii dinaa ko yor incha allahu rabbi sama xel dal na sa xol na dal lii rek la jeex na yow sama waay nga kan la ñuy dem ko siyaare ji sëñ bi non namm naa ko de dama ne la depuis appel ba léegi depuis appel ba léegi gisuma la nga ni ma am yóbbul ma lii sëñ bi keroog sëñ bi am na nu ma defa danaa la ko wax waa kay mi ngi nii nag na nga góorgóorlu fi laa korité waaw lépp incha allah rabbi lépp fi ngay def bu la neexee boo la neexee mun nga fee korité mun nga fee tabaski dégg nga jaajëf mi ngi noonu jaajëf waay jërëjëf jaajëf waay fi sa kër neex na yow defal nii ma ni am na ay ndogu lan ngeen ndogu yéen fii lépp ngay lekk rek la bëgg na fekkee lekk rek la tout est possible macha allah yow fii kan mooy togg fii kuy togg di nga ko gis incha allah père yow bandi nga de non bul waxati loolu loolu baaxul kenn ko wax doo def loolu mooy xooli naan ma bandi la da koy kon père yaaram nga yor da koy kon père yaaram nga yow tamit ma waxati loolu tey koor gi métti na de waaw alhamdulilah mais léegi mu jeex waaye kooru Dakar moom kiiwul léegi mu jeex kooku chéri moom kaara ngoo sama xol si loo nekk
waaye yaa def nii. yaa gis nga de. Ça va yaa ngi si jàmm. fils. li may booy li nga def baax na de. koo naan fii si yow. mu koy nuyu rek ma fontoo de. dama nuyu rek. man Ndumbe. xam nga laa bëgg xaaral ma ñëw. xaaral léegi. fils ça va. ça va bien. kii mooy sa soxna. kii sama cikita la. lan mooy cikita. sama. sa jàpp la. sa képp. waaw. wala fan ngeen jëm yow xoolal toogal fii. toog fépp. toogal fii xaar ma. waaw. man àgg ak moom ci biir. xanaa yow waroo. looy def ci biir. mais man Ndumbe. waaw. yow n'est-ce pas dañ laa andi ñoo ñëw fii pour nekk ak man. waaw waaw. nga gis li ma fi andi nga ñëw di am looy pliqué. waaye bëccëgu weeru koor lañ ba nekk. li soyoon xam nga li ñuy def ci biir. lan ngeen def ci biir bëccëgu weeru koor te jigéen seet si la da toog fii pale. xam nga li ñuy waxtaan ci biir laa la wax. man Ndumbe xam nga laa la xamal. waaw damaa bëgg nga dëju sa taat fii nga bàyyi ma dem ak fii. yow mënuma laa bàyyi ngay dem ak fii man dinaa ñëw ci kër gi fii ñu war fi woor di jaamu yàlla ngay fat ay xale yu jigéen. gis nga yow liñ ma doon wax si yow yëpp maa ngi koy dégg. waaw yow fi may mujjee yow xam naa ni ci Pape Beye laa lay yóbbu. Pape Beye yow moom soo mujj si Pape Beye laa lay yóbbu yow. yow man ngeen jàpp di ma libéré. taxaw leen fii. yow xam nga ki ngay waxal yow ma Ndumbe. taxawal fii nga déglu ma moo gën ngay def say fu tax fii. kan mooy taalibe yow. xamal laa lay xamal sa kanam gi ngay mel ni hamburger jaaral nii. soo ko waxee jaaral nii ma toj sa lu bon de. yow yaa yow. yow xool ma. yaa ma kan réew. génnal kër gi. yox la amul yox la amul dara. ay. man nga génn kër gi wala mënoo génn kër gi yow. nga génn kër gi wala mënoo génn kër gi. taxawal. yow mooy càppet. yow kon yow nii nga fi nekkee yow. yow man di woor ba ngoon di fat da ngay fat di iri. Pape Beye. Pape Beye. Pape Beye. Pape Beye. kii ne billaay oui. man Ndumbe yaa may defati lii man Ndumbe yaa may defati lii yow de billaay. wóor ba heure bi nga may man Ndumbe defati nga ma ni billaahi wallaahi taalaay yow man Ndumbe yaa may def li jox ma samay tànk ñëwal man Ndumbe jox ma samay ñëwal tànk fekk ñëwal man Ndumbe jox ma samay tànk ñëwal Pape Beye yow kan ngay Pape Beye Pape Beye koñ ko Pape Beye koñal ma kii ma ngi diri ay Pape Beye xanaa new xeexu na fañ nga def jàppee du baax mat góor jigéen mat Pape Beye di nga bàyyi fat weeru koor Pape Beye ay réew sax lay sanday ga waaye man lu dem ni yow. xanaa da nga def soog. xanaa da ngaa demoon ci manifestation ya. lan la kon. la jaay ma fa jox inu paaka la ma génnee mu jëm ma ko fii paaka. fii man Aliou Ndiaye man kañ laa la yóbbu ak yow kañ ngeen jote ba mu lay jam nii. Aliou Ndiaye kon agresseur day rey nit. lu mu ko def. xanaa gisoo lu mu def xale bi. lu mu def Aliou Ndiaye. lu mu ko def lan lu mu ko def. ak lu mu ko mënti def warul taxaw. waa Aliou Ndiaye. bismillah. yow xam nga man lan la man weeru koor gii man ñu may indi ay bidis mën na me lan la mën na me bu ma jaxaseeg yàlla lan la wuy ma wuy al bàyyi al yow moo la tooñ wuy ma moo la tooñ dimbali ma si rek kii dimbali ma rek di niroog maa ngi lay jéggulu Malo xam naa la nga doon ko la Aliou Ndiaye nu mu def sa bopp bi Malo li nga dalee sama kër waaw ba sa kër gi fii dama kaa darangu allahu akbar ay waay ay waay darangu na waay Malo kii
sama yaram yëpp la yàq ci dóor. ah mu ne moom da nga koo jam ah. yaay maa la. baal ma maa ngi lay baalu ngir Massa. ci weeru koor gi. yow man numbe yow. yow man numbe xam nga man numbe day jiin. xaw déedéet man numbe xoolal kii mu jàpp def ko nii ah waaw ñoom pataas mbaaye ma tooñ. lépp yow la yaa ko nangu. nan laa ko nangu waaw. kii sikk ba mel ne tag yi bañ sa nga indi ko fi. billaahi gis nga lépp yow a. soxna si dimbali leen ma ngeen aal ma kii. yow ko fi indi loo mën defal ma nga loo mën defal. ñun dañoo sonn dee. billaahi jawal la kii amul man dina génn. loo mën rek defal ci moom. man numbe bi dina génn ba baal dangu gi dama la bokkul ma kii moo man numbe dina génn kër gi wala maa ngi ko jëflante ba mu sap. kaa ngi noonu nag. yaa sonn la yow. man numbe su génnul man numbe génnal moo génnal dina génn waaye maa ngi. waxaale yow loo ci góobe rek daa ko yow gar. yow loo ci góobe dañ ko gar laa wax. yaa ko fi indi. loo ci góobe dañ ko gar. billaahi yow di nga génn man numbe bi. Ali Jaay Ali Jaay. Ali Jaay na dee woy ba defal ma defal man moom kenn du ma rayaale man kenn du ma rayaale maa ngi ci biir lu mu na la ray indi képp man numbe na génn.